noo ngi sant yàlla cantuk làmmiñ te di ko sant it cantuk xol cantuk làmmiñ ak cantuk xol koo xam ne danañu mën a bicc yóbbu ñu ba ñu bokk ci ñu yonent yàlla muhammad salawaatullahi wasalaamu alayhi waaye cantuk làmmiñ ak cantuk xol koo xam ne danañu dolli ak cofeel ci sunu borom ba ñu mën a jooxe li nga xam ne moom lañu sant ci suñu diggante moom noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne amul benn buur bu yeewee ak jaamu nga mën a jural njariñ ki koy jaamu ñàkk gaa jaamu mën a jurul lor ku dul yàlla moom rekk la amul kenn ku bokk ak moom ak nguuram muy seede soo xam ne du ñu dañ mukk ci di ko seede suñu diggante ak suñu borom noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne Seyduna Muhammad ab jaamam la waaye ndawam la mooy aji teey di aji laab ji waaye mooy aji tedd ji ay bànqaas ak cosaan moom Seyduna Muhammad yàlla julli ak sëlma nekk ci moom mbokk yi ku ne xam na ne ñu ngi ci weeru gàmm muy weer wi nga xam ne ci la suñ borom tànnal yonent yàlla muhammad salawaatullahi wasalaamu alayhi mu gane ci jamono muy weer woo xam ne weeru taraange la ci jullit ñi waaye nag ñu tànn genn kilifa diine nga xam ne bu ñu ko waxtaanee danañu xam ne waxtaane ko moo waxtaane yonent yàlla muhammad salawaatullahi wasalaamu alayhi benn la ndax kilifa la boo xam ne yàlla ko bind boole ko mu bokk ci njabootu ak sayyiduna muhammad waaye def ko mu doon seen royuwaay ndax daanaa di faral di wax ne jëmm ju baax ju yàlla bind jox ko aw xeet joxu ko xeet wa ngir ñu di ko barkeeloo di ca yem mbaa ñu di ko bàkkaka kañ di ca yem waaye daf koo jox xeet wa ngir xeet wa roy ci moom jëmm jooju nag mbokk yi mooy Seyduna Omar ibnu Abdul Aziz di xaamisul xulafaa Muhammadul Busayri yi day wax ne wa ida saxara allah wa isa saxara al ilahu unaasan li saidin fa innahum suada nee na bu yàlla tàggatee nit ku baax jox ko aw xeet mu nekk ci seen kanam di baaxal ñépp di ko gis daf ko faa yebal ngir nit ña mën a roy ci ay jikkoom ak i meloom mbokk yi Seydina Omar mii Omar ibn Abdul Aziz jëmm la joo xam ne boroom xam-xam yépp juboo nañ ci ne ci xulafaa rasidun la bokk muy ñi gën ci jullit ñi ndax dañuy wax ne bu weesoo Seydina Muhammad ci mbaax Seydina Abu Bakrin Siddiq moo ci topp Seydina Umar ibnul Xattaab topp ca Seydina Usmaan topp ca Seydina Ali ibn Abi Talib topp ca moo tax ñu naan xulafaaw arbaa muy ñeent ñi nga xam ne dañoo wuutu yonent yàlla Muhammad salawaatullaahi wa salaamu alayhi te mate ko waaye moom mii ñoom jóge nañ fi ba am lu jege téeméeri at mu door a gane jamono waaye bi mu ñëwee dañ ne mooy xaamisul xulafaa muy ñi wóotu yonent yàlla muhammad mooy ki leen juróomeel te ba fa ñeenti saxaaba yooyu jógee bi muy ñëwee jamono jege na téeméeri at waaye lu ko waral mooy dafa ñëw amee mbaax gu mel ni mbaax gañ doon séntu ci saxaabatu rasul donte ne bokkut ca saxaaba yi ndax jamono tuuti yonent yàlla muhammad waaye nag indi ci kaw suuf ak maandute ba tax ñu tàbbal ko ci biir xulafaa arbaa ñu tudde ko xaamisul xulafaa mbokk yi jëmm ji may bëgg a waxtaane xeetu sayyiduna muhammad juboo nañ ci ne boo liggéey yomal xiyam bu dekkee xeetu boppam lay doon ndax dafa baax ba gën xeetu sayyiduna muhammad te agul ci daraja yonent
moo tax bu dekkee ëllëg yowmal xiyaam du nekk ci biir xeetu yonent yàlla Muhammad donte na ci la bokk waaye day beru fële doon xeetu boppam ndax mbaax gu rëy gu mu amee woon ci kaw suuf. mbokk yi jëmm ji may bëgg a waxtaan jëmm la joo xam ne jamono yim nekk ci kaw suuf wuutu yonent yàlla Muhammad amee ak pal sàmm si ne ci àll bi di sàmm yor seenub jur nee nañ jiirub Seydina Omar mii mi ngi fi muy Omar ibn Abdul Aziz rabi àll amul wenn rabu àll woo xam ne dana xiif fàdd moromu rabu àllam lekk ko jamono la joo xam ne bukki yi ak njàppaan yi till yi dañ doon dem ci biir gàtt yi muy xar yeeg béy di wéttali konte ñoom ndax lan maandu gum maandu ak jub gum jub ak baax gum baax ciw askanam moo tax suñ borom terale ko maandu loo rabi àll yépp ci seeni morom ba benn rabu àll duuti xiif ba fàdd moromam subhanallah nga xam ne maandu te lu rëy la bokk yi li tax ñu war koo waxtaane nag mooy tolluwaay jamono mbokk yi jëmu ji ku ñu war a jàngal xeet wi la ñu di ko roy mbokk yi fii jamono toll ci aw metit umpul kenn fi jamono toll ci tar ci askan wi umpul kenn mbokk yi mag ña ne barsàq tey jii ku leen yeewoon ne leen kilo dugub ma ngay jar téeméer bu topp ñu ne la déedéet loolu mënta am ku ne leen kilo mboq àgg na ci téeméeri dërëm wala lu topp ñu ne la mënta nekk kon mbokk yi ku ne xam na ne xeet waa ngi dund ay coono mbokk yi jëmu ji ñuy waxtaane keroog bi ñu ko falee def ko muy njiitu jullit ñi la mu njëkk a def mooy ñëw ci palais de la république bi nga xam ne fii la buur bi war a nekk fekk biir palais bi fees dell ak i conseil mu woo leen ba ñu ñëw ku mu woon ne la looy def ci palais bi nga ne man de ko ab conseil la mu ne la loo doon conseil buur bi nga ne ko ci nangam ak nangam mu ne la ñaata la daa fay nga ne ko nangam la ma daa fay mu yëkkati jox la nga la dama toog ba mbooloo mi nekkoon ci biir palais bi ñëpp mat kenn ku ci nekk mu fay la sab salaire ba ñu noppee mu ne leen man ngeen yeewi ko def loo tuñ leen dindi loo tuñ leen ndax askan woo xam ne ñi ngi dund coono yii bu ñu xiifee duñ lekk bu ñu maree duñ naan bu ñu tawatee duñ faju amuñu fu ñu dëkkee mbay mi doxut càmm gi doxut ñu dajale leen ci biir palais de la république ngeen fay ay salaire di am ay indemnité ba noppi askan wi di continuer di tumuranke ku ne xam ne jaaruwut daal leen yeewi ñoom ñëpp ñu dem mbokk yi kii ku ma taroy la fas wi nga xam ne moom la buur bi doon war nga xam ne teg gi ñu ko tegee teg gi ñuy tege fas wi or lañ ko xoobe laab gi or lañ ko xoobe collier gi muy takk or lañ ko xoobe mboolem lu doon yérey fas wi rek or lañ ko xoobe mu dindilu or ba ñu dindil ko muy ay hangar mu ne nañ dem jaayal ma ko ñu dem jaay ko indi ko muy ay milliards mu yóbbu ko trésor public daal ne xoolal lii aw askan woo xam ne ñëpp a ngay tumuranke ndaw ñi amuñu liggéey nit ñi xiif mënuñoo lekk di mar mënuñoo naan ngeen amee nguur gi ba noppi di puuk réew fauteuil gàngunaay gi nga xam ne ci la buur bi doon toog mbokk yi or lañ ko xoobe ba mu mat mu dindi or ba mu set wecc mu jaay la ko ñu indil ko muy ay milliards mu yóbbu ko trésor public xanaa kon kees gaa ngi tàmbali am xaalis bi ci des mooy moom ci boppam dafa bokkoon ci famille royaume bi donte ne amewul woon fonction teewul weer wa dee dañ ko doon fay ay salaire di ko jox ay indemnité waaye mu di ko dajale ndax xam na ne liñ koy jox xàqe askan wala waaye du àq moom ndax nit ku liggéeyul waroo fayu te mbokk yi moo ne ak bari ci suñu réew ay non fictif nit ñoo xam ne dañuy bind amee seen bulletin de salaire weer bu dee ñu touché salaire te duñ xëy duñ compte mbokk yi ab jullit du dund xaq innama yakuluuna fii butunihim naaran wa sayaslawna saira suñ borom nee na alal ji lewut ku koy dunde alal jooju ngay def ci sa biir defoo alal ci sa biir waaye sawara nga cay def te boo liggéey yomal xiyam sawara jahannama rek la lay jural lu ma tamoytu la alal ji mu yoroon daf koo dajale ba mu mat mu ne nañ ma ko yóbbu trésor public ba amatul dara moom ci boppam
soxnaam si nga xam ne ci famille royaume bi la bokkoon muy Fatimatu bintu Abdul Malik amee woon ay millions yu dul jeex yoo xam ne ay salaires yu mu doon fayu la te amewul fonction ay indemnités yu mu doon jot la te amewul woon fonction mu nangu alal jëm yoroon lépp yóbbu ko trésor public. membre gouvernement bi nga xam ne dañoo yoroon ay responsabilité poste de responsabilité ñoom ñëpp mu dajale leen ne leen milliards yi ngeen yor indi leen ko ma yóbbu ko ci trésor public ndax alalu askan wi la. nit ñaa ngi xiif lekkuñu ñi ngi mar naanuñu ñi ngi dëkk ci lëndëm amuñuy làmp ñi ngi dëkk ci ay ndox amuñ fuñ dëkk ñëpp a ngi tumuranke ñi tawat mënuñoo faju ngeen yor ay milliards te ay fonctionnaire dong ngeen liggéey bu weer dee ngeen tàllal loxo ñu fay leen ana seen milliards yi fa la ngeen ko jëlee dajale seen alal yëpp ne leen indi leen ko ñu lànk ne duñ ko joxe. dal di jël Fatimatu bintu Marwan ibnu Hakam nga xam ne bàjjanam la ndax Marwan ibnu Hakam ak Omar ibnu Abdou Aziz ak Abdou Aziz mi jur Omar ñoo bokk benn bàyyi. Marwan mooy seen bàyyi kon bàjjan na ci Omar ñu yebal ko ne ko demal nga waxtaan ak moom mu bàyyee ñu àll yi ñu yor. bi soxna si ñëwee wax ko la ko waa dëkk ba wax li ko fonctionnaire yi wax mu ne ko waaw ndax ñoom ñii amee alalu askan wi di ko dundee ndax dañoo gën a yey ci alal réew mi ndax dañ ciy gën a yey askan wi ndax dañ ciy gën a yey askan wi. nit kuy liggéey ñu di la fay la ñu la fay loola lew na la doom waaye budget bi ñu la voteel nga war koo def ci askan wi ba noppi détourné ko def ko ci sa soxlay bopp mbaa nga def ko ci sa soxlay njaboot loola moom dañ ko war a delloosi. daal di yëkkati benn përëm dugal ko ci biir fourne bi di upp fourne ba përëm bi xonq cur mu lonk ko ci weñ génne ko mu xonq cur di boy. mu ne ko sama bàjjan waaw ndax bëgg nga ma maslaak nit ñi ci lu neexul yàlla bu ëllëgee sama borom jàpp ma dugal ma ci biir sawara lakk ma ba ma mel nii te kenn du ma fa mën a fekk ndax loolu yéene nga ko sa doom ji. bàjjan ji ne ko déedéet lii day yéenewu ma ko sama doom mu ne ko inni axaafu in asaytu rabbi azaaba yawmin azim damay ragal alalu askan wi ma yàlla dénk ma jëfandikoo ci sama coobare mbaa may wut lu neex aw nit boo ëllëgee sama borom tàbbal ma ci biir sawara jëflanteeg man la muy jëflanteeg man te bu keroogee ñii di wax ñëpp kenn du ma fekk. daal di taxawal ay tribunaux dajale fonctionnaire yëpp ñu audité leen nangu alal yi njoroon yëpp yóbbu ko trésor public. mbokk yi Omar mii fanweeri weer la gouverner fanweeri weer muy ñaari at ak genn wàll. mbokk yi jëmm ji ñaari at ak genn wàll ñaari atum ñetteel ma amee nañ asaka di wër ci jullit ñi ku ko soxla ñu wër réewi jullit ñi ba mu daj gisuñu kenn ku soxla asaka. am na lu ko waral mooy alal yañ daa jël di ko faye alal yañ daa jël di ko sànq ci lu dul yoon ñi nga xam ne dañ leen daa woteel ay budget ñu di ko dugal ci seeni soxla jeex na fa takk léegi alal ju génnati ci askan wala jëm. moo tax dafa mujj tabax ay logement ñi amul woon ay dëkkuwaay ñëpp ami dëkkuwaay fu amul woon ndox mu yóbbu fa ndox fu amul ten lamp mu yóbbu fa lamp ñi soxla woon ay béréb bi fajukaay ñëpp mu tabaxal leen béréb bi fajukaay. dama ne atum ñetteel mi nga xam ne gouverner na ko yor nañ asaka wër réewi jullit ñi gisuñ benn jullit boo xam ne yooyu na asaka ndax koo gis giijal mbokk yi lii mooy ak maandute. jëmm ju mel nii nag dañ ko war a jàngal aw xeetam ñu di ko roy képp kuñ joxati poste de responsabilité nga xam ne la ñu la jox du teraanga waaye responsabilité la te boo ëllëgee sa borom di ko dana ko régler. mbokk yi coono bii askan wi di dund tumuraanke gii ñuy dund bis bu set nga dégg tey ñu ne ndaw ñi ña ngay jaar ca géej ga gaal ga daanu na nangami nit dee nañ te bu ëllëgee nga gis yeneen i ndaw yoo xam ne dañuy jëlaat gaal ñoom it te gis nañ ne barki démb rek seeni borom dee nañ. ana lu ko waral ñàkk yaakaar ci seen réew ak yaakaar ju tas. ndax lan aw nit bu leen jiite woo xam ne dañu leen di jiite jël seen alal yemale ko ci seen bopp waaye fàtte askan wala leen jiite wala leen jiite. mbokk yi Seydina Omar bokk na ci jikkoom bu mosaa jiital nit jox la poste de responsabilité bu demee ba jëmbi jamono mu woo la ndax daf daa toog ba mu yàgg mu def benn assemblée générale dajale gouverneur yépp ñu ñëw comme ci gis saw yaram yokk nga nay daf lay wax ne la yow day boo demee fa nga nekk sa bopp nga fa nekkal ndax askan wi kat ku leen di liggéeyee liggéey ba daa war a feeñ ci saw yaram ndax moom ci boppam
bi muy toog xalifa moom Seydina Omar mii waxoon naa leen fii ne dafa amoon yaram ba ceinture gi mu daa takk ci ndiggam bu ko mosaa takk ci digg li ceinture gi day nuur ci biir yaram wi ndax yaram bu bari. mbokk yi jëmm ji keroog bañ ko falee def ko muy président de la république dafa mujj jeex ba bu summi woon mbubbam nga toll fee bu yëkkatee loxoom nga mën a wàññi ay faaram te doo ci teg sa baaraam. lu ko waral dëkk xiif dëkk aw mar ñàkk nelaw ndax bu xëyee mi ngi ci soxlay jullit ñi boole ko xiifam ak maram waaye bu ngoonee nit ñëpp tëdd di nelaw Omar a nga fanaanee julli ak di simboran ay ronkañam di jooy fu mu toll nga xam ne dafa mujj jeex tàkk ba bu yëkkatee loxoom nga mën a wàññi ay faaram te doo ci teg sa baaraam ndax xam responsabilité bu diis bi ko yàlla yan tam xam ne ëllëg suñ borom dana ko taxawal ci kanamam taxawal askan wa càmbar alal yi nga xam ne dafa doon jaar ci loxoom dërëm bu ci nekk nan la ca jote ba mu ca jotee nan la ko def moo tax Omar dëkk jooy fu mu toll bu mujj gi dafa jeex tàkk moo tax ku mu masaafal mu gis la saw yaram di yokk danaa la yow de sa bopp ngay servir waaye servir askan bi ndax askan ku leen di servir saw yaram wut yokk subhanallah mbokk yi kii ku ma toroy la mbokk yi bokk na ci ay jikkoom am na bàjjanam bu ñuy wax muslimatu bintu Abdul Malik ñëw na ci moom bis ne ko Omar dimbalee sa njaboot yi yaa ngi jiite réew mi yore budget yi di def di dindi ba noppi bàyyi sa njaboot gi ñu tumuraanke xam nga mbokk yi ñun li ñu gëm ci réew mi di Sénégal mooy ñun ñëpp dañuy wax ne nguur lekk ak naan la ndax folli ko day bett dégg nga loolu te lu Sénégalais yi gëm la nguur lekk ak naan la folli ko day bett moo tax waxtu bu ñu wóoloo nit jiital ko yëkkatu alali askan wi jox ko mu wëlbati alal ja def ci mbokkam def ci ñooñu def ci boppam ndax dañoo gëm ne nguur moom lekk ak naan la ndax folli ko day bett léegi-léegi nga dégg ñu ne ku fal say bokk ok loolu lislaam xamu ko bi ko soxna si waxee lii daf ne ko ndax xale yi dañoo lekkut mu ne ko axakay mu ne ko ndax dañoo naanut mu ne ko axakay mu ne ko ndax soluñu yére mu ne ko axakay amuñ fuñ dëkk mu ne ko axakay mu ne ko lan nga bëgg daal di woo xale yi bañ ñëw ay njabootam mu ne leen dama leen tànnloo ñaar seen baay bii de yàlla daf ko jiital ci kanam aw askan jox ko alalu askan wax léegi nag ñaara fi am da ngeen koy tànn benn ngeen ci tànn muy seen baay jël alalu askan wi def ko ci ay njabootam bàyyi askan wax ñu tumuraanke boo liggéey mal xeyaam ñu jàpp seen baay tàbbal sawara te kenn du ko fa génne ak ñu dénk seen baay alali mbooloo mu def ko ca mbooloo ma xañ ko njabootam bu ëllëgee yàlla gërëm ko tàbbal ko aljana lu leen ci gënal ñu ne ko nga jël alal ji def ko ci alal ci soxlay mbooloo bi boo ëllëgee yàlla gërëm la tàbbal aljana mu daal di simbo ay ronqañi moom Seydina Omar jooy ba simbo ay ronqañi ne yaa qawm innama hadihi alxayaatu dunia mataa wa inna al axirata hiya daarul qaraar adduna ji ab jaaruwaay rek la lu fi nit ki mën a saxit as ndiir lay doon nga génn fi dem dajee ak sa borom mu war laa régler kër dëgg-dëgg mooy kër gay sax te muy kër ko laaxira la mbokk yi képp kuñ jiital ci kanam mbooloo lii nga war a teg ci sa kanam muy xam ne adduna ab jaaruwaay la lu yàgg-yàgg day jeex nga dem teew ci kanam yàlla te ñi nga jiite sa borom danaa régler ñoom kon jot na ñu dimbale askan wi ndax mbokk yi coono yii askan wi di dund njëg yu seer yii métit yii ñuy dund ñun ñii ñoo koy dund waaye ku ne xam na ne métitu réew mi ña ca kaw yëguñ ko mukk te mbokk yi ku jiite aw askan bu réew ma naqaree da nga war a bokk ñoom naqar wax da nga war a bokk ñoom naqar wax mbokk yi barki démb laa dégg ñuy wax ne député yi nga xam ne dañu leen a fal ci hémicycle bu bees bi ñuy wax ne amaguñ ay oto yu ñu war lu ko waral mooy député yi falu woon oto yi ñu leen joxoon dañ leen koy farmay dem wutiwaat yeneen oto yu bees waaw mbokk yi bu fekkee ne ku falu député bu sa mandat jeexee oto bañ la joxoon nga xam ne nguur gee la ko joxoon dañ la koy may
beneen mandat ñëw nga faluwaat oto ba di jar 40 millions ñu may la ko boo amee ñetti mandat député am nga ñetti oto yoo xam ne benn bu ci nekk 40 millions la nga am ñetti oto yoo xam ne boo leen dajalee téeméeri millions la ak ñaar fukk ci ay millions te jamono bi ngay gaare ci oto yooyu ci sa parking askan waa ngi sonn ak jaxle ñi tawat mënuñoo faju ñi xiif mënuñoo lekk kon mbokk yi jot nañu yërëm askan bi ndax nangami milliards ñu jël ko def ko ci ay oto ci benn juróomi at yi jeex ñu wutaat nangami milliards defaat ko ci ay oto te gone yi di daw di dugg ci mbëkk mi di faatu ndax ñàkk lu ñu def ci seen biirum réew mbokk yi loolu mat a seet la nañu yërëm askan wi mbokk yi ñu daaneel suñu kàddu jëmm ji ñu nettali ak teraanga yi ko yàlla defal ndax wax naa ci njëlbeen gi ne diir bi nga xam ne ci lay gouverner wenn rabu àll sëñu te fàdd moroomu rabu àllam ndax suñu borom moom maanuloo rabi àll yi ci seeni morom dañoo mos a laaj soxnaam ne ko Omar baaxam gii mu baax fan la ko jëlee moom Fatimatu bintu Abdul Malik mu ne wallahi maa kaana bi aksari naasi salaatan wala aksaruhum siyaaman mu ne giñ naa ci yàlla ne Omar daqute julli nit ñi daqu leen a woor waaye wallahi maa raaytu ahadan aqwafa lillahi min Omar yi gisuma jenn jëmm ju gën a ragal yàlla Omar ibn Abdul Aziz ci dénk gii ñu ko dénk alali mbooloo mi ba noppi mu ñoŋal alal ja wattu ko fexe ba nit ñi kenn ku ci nekk fa nga nekk lay sa xàq nga di ko jot ba nit ñëpp dem ba giijal ba kenn ku ci nekk boo yoree asaka di wër koo ko jox doo ko am ndax koo seen rek lam yor doy na ko sëkk mbokk yi kii royu waay la woo xam ne dañ ko war a jàngal aw askanam ñu teg ko ci seen kanam képp kuñ joxati poste de responsabilité nga teg ko ci sa kanam def ko muy sa royuwaay jëpp alal joo xam ne dafa jaarati ci yow jëm ci saw askan nga fexe ba alal ja àgg ci saw askan te yow nga yem ci sa salaire bopp jëmb ji nag mbokk yi ak dundam mënee su ko waxtaane ci benn jotaay yàlla fay ko te defal ñu sunuy njiit ñu mel ni jëmm ji